dal leen ak jàmm coowal kérosène nag bi ñu dëkkee nag ci réewum Sénégal lu nar a manqué wala du manqué nag yéenekaay bi du Soleil ca la xëy nee na nag supposé pénurie la ko tuddee maanaam rek dañ koy wax waaye nag nekkagul loo xamante ni daanaka wér na kérosène boobee nag ay assurance bu état bu Sénégal dal dee def nag yéenekaay bi ca la xëy rek di làqar ñi ministre Aïssatou Sophie Gladima nag moo ngi dalal xel yi bu baax a baax te naan rupture boobee nag ñuy wax jëm ci approvisionnement ci kérosène ci réewum Sénégal loolee nag amagul ab cargaison sax ñu ngi koy xaarandi ni ki ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril gii na gaaw bokk waaye Walfadjri yéene kaay mel ni naka giseewul nu ñu mel na ndax pénurie kérosène boobee naka la mu ko duppee moo li Sénégal naka jël na ab pistolet naka dal di dóor boppam ab bal ci dal di tànk origine boobee naka loolu la ko indi naka moo di guerre bi dox ci diggante nag Ukraine ak Russie loolee naka moo dem boog tàmbali naka impacté bu baax a baax bu jafe-jafe nara am ci li nga xamante ni si moo jëm ci ndox moomee naka di kérosène Sophie Gladima ministre boobee naka yaa loolu lépp lu dem ci pétrole ak énergie moom nee na situation bi naka donte moom dëgër na lool waaye naka Sénégal moom moo ngi cherché bu baax a baax ab bato boo xamante ni dina mun a teer ci ngir rek ñu mun a am loolee nga xamante ni si moo di kérosène ak bés bi le jour réunion huileuse sur le kérosène naka loolee la ko yéene kaay bi du tee maanaam waxtaan woo xamante ni daanaka sabar bu tas la fu ne la waaye di waxee naka ku nekk di joxe xalaatam ngir rek xool ba xam ndax loolee ñuy wax naka booba ak léegi am na wala amul ola sur ola noonee la ko yéene kaay bi xëy fësale ministre bi ngàlloo pétrole ak énergie naka moom ka mu joxoño baaraamu tuba rek moo di société libyenne yi Sophie Gladima di xam ne nag ab annulation jëm ci notice boo xamante ni esamkat di nag boo xamante ni si moo yaayoo naka tap na sur la table dóor ci table loxoom la def naka waaye itam jëm nañ ci loo xamante ni si boo moytu naka daanu fay ay entreprise ci ay fan yi di dal dee ñëw loolee naka yéeni kaay bi di bés li jour naka ca la xëy vox populi naka soxna soosé la xëy di Gladima naka moom naka si jamono ji naka tànku sapeur pompier la yor ngir rek jafe-jafe boobee mu mun koo fay ndax ñàkkum kérosène moom buñ ko xalaatee ci dëkk bi naka moo di jafe-jafe bu rëy naka dina ngàlloo ci dem géej dikk bi ñi nga xamante ni si ñoo seetoo si wàllum jeeyo ji tax naka yéeni kaay bi xam le naka SAR sax si jamono ji naka ay activité am dina ko reprendre ni ki fanweeri fan ci weeru avril gi ñu dégmal si jamono joojee moom Petrosen naka dina def gaz boo xamante ni si dina satisfaire bu baax a baax besoin maanaam li nga xamante ni askan wi moom la war a yittewoo waaw baax na ci de ndax jamono ji ñëpp sonn nañ ci ñàkkum gaz wér gu yaram naka daanaka si jamono ji naka moo ne coobooy naka si ëtt yéenekaay yu bari naka Sud Quotidien ca la xëye ak perturbation bi nga xamante ni ñetti fan yoo xamante ni si ñoom ànd gësëm ne nañ naka daanañ ko toog naka duñ faslante xànc ak moromen na naka si jamono ji seeni gré ba ñu nekkoon naka jógeeguñu si bii li naka mooy juróomeeli plan d'action naka ñu daal di koy brandi grève générale 20 ak 22 avril naka dilatoire indexé boo xamante ni jëm ci négociation seenub diggante gouvernement bi ànd gësëm naka moom maintenir na bu baax cadence ba mu nekkoon juróomeeli plan d'action ngir rek yëngal bu baax état bu Sénégal ci jamono jojee le quotidien yéene kaay ci mbirum affaire asu soxna naka moom si jamono ji température ba yéeg na bu baax ndax ci jamono jojee naka 4 sages-femmes yoo xamante ni si ñoo nga leen mandat de dépôt santé à l'arrêt pendant 3 jours ànd gësëm ñoo fa jaar nee na daal si mbir ni mayetuñu dara ñoo xamante ni si ñoo di état bu Sénégal la ñu xaatimoon faaw rek ñu def ko wala ñoom itam ñu def fa ñu doon defee la ñuy def ci jamono ji ba mu jaral leen naka xirti bu mag moo di wàllum politique antek yéene kaay ñag ca la xëy jëm ci cohabitation bi nga xamante ni si gannaaw législative yi moom la ñu war a amal conquête boobee naka des territoires naka si jamono ji fës na lool naka ngir espérer naka ab cohabitation bu baax a baax coalition Yewwi Askan Wi na moom war na def ab score bu réerée naka ci localité yi nga xamante ni si daanaka ñoo gën a sori ci dëkk bi Bakary Domingo Mané ci biir yéene kaay bi nee na le monde rural est à portée de main maanaam ku ci góorgóorlu tuuti rek mun nañ koo këf ndax la ñuy dund ci jamono ji métti na lool coalition Yewwi Askan Wi naka bu si defee dooleem rek mun na cee gagné lu baree bari Ousmane Sonko Khalifa Sall ak équation bi nga xamante ni jamono ji moo ne taxaw seenu kanam moo di nees wala def rek boo samp liste départementale yi dina bëri naka xirtu kon le témoin yéene gaay naka ne présenté pour être tête de liste naka ci élection législative yi fii ci diwaanu Ndakaaru Amadou Ba est-il encore un cheval gagnant ndax Amadou Ba boobee bu saa si tembe naka moo ngi wéy di mun a gagné lum ci doon nag yéene kaay bi ab laaj la ci samp di xam ne naka moom moomee naka boo moytuwul moom la ñu war a teg rek ci li nga xamante ni moo di liste départementale fii ci diwaanu Ndakaaru ci élection législative yooyee nag ndax dañu ko présenté comme koo xamante ni daanaka victoire bu Ndakaaru ci majorité présidentielle ci élection législative yi 2017 nag ak présidentielle yi 2019 ancien ministre des finances naka tey ji naka am na jafe-jafe ngir rek dajale li nga xamante ni si moo di responsable nekk ci ginnaawam kon de kooku mbaa dina mun a gagné dara tax yéene kaay bi samp laaj boobee naka nag karak boobee naka ndax si jamono ji mun na doon ki nga xamante ni moo di tokaar wala un jamais gagnant alerte yéene kaay ni nag politique moom doonte lu baax la naka waaye nag si jamono ji naka xastante tamante demu naka amul leen lu ñu baante tax yéene kaay bi politique bi moom si jamono ji tax na naka bu ñu bëri naka neexootuñu ndax li nga xamante ni si moom la ñuy doxalee ak politique bi nga xamante ne ànduñu si yéene kaay bi naka xëy fësal nataalu Macky Sall Ousmane Sonko Khalifa Sall Bougane Gueye Dany Mimi Touré Aïda Mbodj ñoom ñëpp nag si jamono ji daanaka naka ku nekk sa morom bant nga koy laalee politique nag da koo jarut nag le vrai journal indiwaat leneen nag ne Guy Marius Sagna mi ndax mérité noon na am fauteuil rek foofee ci assemblée nationale ab laaj la si samp moom yéene kaay bi le vrai journal ndax Guy Marius Sagna moom ni ki démb la dal dee fësal ne ab candidat la ngir élection législative yi ñu dëgmal
tuumal activiste yaa ngay soobu nag Macky à visage ouvert naka noonu la koy l'info yéene kaay fësale nag Macky Sall si jamono ji stratégie la teg rek ngir rek fexe boo gagné élection législative yi ndax la ko daloon ci local yi buggatul mu dal ko tribune yéene kaay ne proximité ou convenance na Abdoulaye Baldé naka otage de Macky Sall yéene kaay bi xëy na koo fësal nee na nag ana lan moo retenir Abdoulaye Baldé ba léegi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ana ban challenge rek la engagé bu loo xamante ni leeragul askan wi ba léegi nag Abdoulaye Baldé moomee naka desam ci biir parti boobee naka moo jaaxal ñu bëree bëri bu yéenekaay bi xëy di ci àddu yéenekaay bi àddu ci naka mel ni kuy xas Macky Sall te naan ko président Sall expert la en contre-valeur nga ni ma ñu ne déete waaye naka ci jamono ji nga xamante ni opposition bi ñu bëri naka ñoo ngi dem ci moom naka yéenekaay bi naka mel ni da cee mer naka tax mu naan naka Macky Sall moom booy xool ku ñàkk inspiration ba dab ko rek bu yeboo nga xamante ni si moom mooy président ñi gën a ñàkk inspiration ci réew mi direct news moom daanaka naka li gaay doon ngun-ngunee suuf moo ko wax ci kaw ci politique Sénégal nee na rek transhumant yi nga xamante ni si ñoo nekk ci Macky Sall ana lan rek la ñuy jëriñ président Macky Sall ku ci mel ni Moustapha Niass candidat boobee nag ca kër Madiabel ba mu dëkk nag dañ ko faa dóor ba mu bëgg a dee te psi la leen moo ko fa dóor sangalante defet bi nga xamante ni si maire Moustapha Diop nag moom la amal ci Aminata Mbengue Ndiaye nag ci jamono ji nga xamante ni si moom dafa soutenir ouvertement Mamour Diallo ca Louga waaye terewul nag dañ leen a dóor ba ñu daanu suuf nag candidat yu parti réew mi nag ñoom ñëpp ca Thiès nag dañ leen faa mbuqi ba ñu nooy nepp nag ba ca bureau bi nga xamante ni moom la Idrissa Seck daan voté ci yàlla même bu fekkente ni Macky Sall moom taqaleku ak ñoom ba léegi nag waaye nag seenub ànd ak seenub ambition daanu ko càmbaraat bu fekkente ni si pression pont APR yi nag wàccagul ñu wàcc ci tàggat yaram yem ji record yéene kaay nag nataalu Sadio Mané nag la fa dal dee fësal gayndeek Sénégal Nacho moom nag niki démb mu defaat beneen jaloore gannaaw ab passe décisif ak bii boo xamante ni dugal na ko Sadio Mané au sommet de son art Sintoni Sadio Mané nag mu nga ca kaw a kaw ci liggéey bi nga xamante ni moo ngi koy liggéey ci wàllum football boobee nag Sénégal ñama war a bokk ak poule ci qualification CAN 2023 foofee ca Côte d'Ivoire nag xam nañu leen beneen la Mozambique ak Rwanda yéenekaay bi nag Sénégal bokk na ci poule yi nga xamante ni daanaka moo gën a neex daanaka équipe yu nooy neex kese la ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg